wante dama lay wax ni la askan wi daal nan dala seen xel bu baax a baax suñu diggante ñu ne Côte d'Ivoire te xam ni dana metti lool wante Sénégal mooy mujjee ndam li suñu diggante Côte d'Ivoire incha allah. qualifié nañ 8e de finale am kii di Côte d'Ivoire match bu metti. waa Sénégal ba match bi dinañ ko gagné est-ce que dinañ ko gagné. Sénégal moom jàpp naa ne. li ma gisagum. gisaguma lu taxaw ci kanamam. man loolu laa mu ngi faagaagal de. waaw gisaguma loo xam ne. mën na baare Sénégal. Allah tey jii am nga yaakaar ci Sénégal jël ndam li foofu. xoolal meilleur entraîneur si monde bi. 10 ñu ñëw entraîner waa Côte d'Ivoire pour défendre Côte d'Ivoire ak Sénégal. mënuñ ci dara. gis nga bal bi ñu koy booy koy bugg di téye Sénégalais yi bugg di téye bal bi. maanaam fi ñuy bugg di jaar Côte d'Ivoire waa équipe Côte d'Ivoire duñ leen gis. ah bon. non man déggoo ni man équipe boobu côté boobu match boobu du ma ci wax. man li ma ci wax mooy Sénégal demi-finale bu demi-finale jotee ba nga xamante dem na demi-finale nga woowaat ma wax lañ fi ñuy jaar bu mu jël coupe bi. waaw mais Saltigué. waaw comme yow ni nga koy waxee noonu la amee aussi ay nit yoo xam ne ñu ngi foofee ca Côte d'Ivoire nekk ay sëriñ ci waa Côte d'Ivoire gis nañu match bi ñoom itam jël nañ ko te ci mystique lañ ko aj pour gagner Sénégal. gént ñu may wan. waaw. gént naa daal Sénégal ak Cameroun. waaw dajawaat ci biir kan bi te buñ dajawaatee Cameroun dana ko éliminer loolu daal la xam ni gént naa ko.